bi nan la. maa ngi tudd Mamadou. Mamadou tey ñu fekk si la fii sa place mën nga ñu expliquer en direct li nga xamante ne moom ngeen di jaay ak place bi ku fi dugg ñëw nan lay def. waaw ñun ñu ngi fii Pikine magasin en face centre commercial Kër Khalifa la waaw boo ñëwee ba foofu rek bu seetlu rek wala cee boutique Abdou Karim rek maa ñëwoon la ko. waaw ñu ngi def promotion bu baax pour wàllu tabaski bi. nañ ay fontaine assoir ak grillage barbecue casse boisson rafet plateau de dressage bagage aw am na ñaari am na ba ci célibataire yi. voilà boutique bi nag macha allah ku fi dugg nee naa la doo wëri leneen feneen boo bëggee ay kaas comme ni nga ko waxee ndax ku wax événement xam ne jigéenu Sénégal lañ ciy dressé nekk lu am solo ñu bëgg a xam rek prix fan la toll actuellement li ci demee que ay fontaine ak kaas yeeg yooyu. waaw xam nga avant kii bi di ñëw nii prix xawoon na élevé tuuti mais actuellement nii comme parce que jàmp na te xam nga niveau régime bi ñu koy def xéwal rek wàññi jaay. waaw man moom dëgg yàlla wàññi na baax parce que li ma doon jaay yu bëri wàññi na même barki démb sax maa ngi commencé def promotion. parce que maa ngi ñoo xam ne jënd ci mën di jaay ñu leen di fournir comprendre ñoo ne fii wàññi naa leen prix ma doon jaay nangam wàññi woon naa bu doon dama doon teg par exemple 20% ma def ci 10% wàññi leen pour satisfaire sama kii. tooñoo kenn nag wax dëgg neex yàlla ma gis fontaine bu njëkk bi ba bëgg a xam prix fan la toll. non bii wàññi naa ko dama ko doon jaay 10 000 ba 11 000 léegi maa ngi koy defal 9 000 am na tamit bu balaam def ko 8 000 parce que 5 litres la am na yoo xam tamit comme genre yooyu modèle bi am na fa am kaas am boo xam ne amul kaas bois bu 2.6 3.6 am na yooyu tamit ñu ko doon jaay 7500 léegi wàññi naa ko def ko 5500 xam nga kon maa ngi jàpp ci bu baax pour wàllu jiw parce que essence dëkk bi laaj kaas boisson am na ñu ngi jaay 2500 léegi def naa ko 2000 ñu doon jaay 3000 wàññi ko 2500 ñu doon jaay 3500 su nekk daal damay wàññi waaw pour satisfaire ñëpp parce que bëgguma ko fi dugg koo xam ne doo yóbbaale dara loolu baaxul sama rob bi da koy bañ wala bëgg naa ko fi dugg rek loo soxla am ko prix boo fay nga jël. loolu kay nokkas yi nga xamante ne moo ñu teree fi mu toll nii moo ñu tax a nguuru ci waañ bi moom fu mu toll. waaw yow tamit wàññi na dafa am achat yoo xam ne incassable la am yoo xam ne inox la genre yi am na 2 la commencé 3 litres 4 5 6 2 bi ñu koy def 5500 comprendre 3 bi 6500 te yëpp da doon jar ay 8000 ba 10 000 yëpp dañ ko wàññi ba ci achat yu mag yoo xam ne comme tey boo amoon société am na yoo xam ay 12 litres lay def am na 6 litres am na 8 waaye yëpp tamit prix élevé woon na mais léegi yëpp wàññi nañ ko xam nga. mais plate boolu tegle yi ma romb ci buntu bi te jéeg ji di koy xëy miche bi tax koo jox ak lakkukaay yaatu yi comme plat bi ma jàkkaarloo. waaw yoon la plat yi nga xam ne mooy loolu dama ko indi tegle bi maa ngi ko doon jaay juróom junni léegi wàññi naa junni yi daf ko 20 000. boo ñëwee mooy loolu boo bëggee teg moom bu rafet moom seen junni yi dañ ko am. barbecue bi tamit am na yu bees. am na modèle yu génn fee yoo xam ne mun nga def ñaar mun nga def benn. waaw yooyu dañ koy jaay 20 000 ba moins de loolu. am na yu ndaw yu may doon mais ren dama ko indi kese xam rek man damay topp tendance bi xale yi. dañu naan tabaski boo lekkee yàpp wàjji. géyeen yi ak jaween yi damay bëgg defal leen was bu oyof rek. muy thermos yi nga xamante ne ñu sa ginnaaw mu jeex lool. waaw yoon waaw comme bii bii da rafet leen. waaw dégg nga loolu am na noir am na blanc. waaw yow mën na tamit 7000 rek. 7000 la nga dégg li mu def. waaw 7000 waaw yoon na am na tamit gën a moins ça dépend bii tamit mënul dama ko doon jaay 6000 léegi wàññi naa ko def ko 5000. kon yenn yi gën a moins ça dépend am na 3000. mu ngi ne am na 3500. comme li ma wax rek sànq rek. boo ñëwee moom loo bëggee yóbbu moom di nga yóbbu. foo yi nga dendal nii nga xam mën na def mayonnaise mën def ketchup mën def moutarde tabarkaala teg na la. waaw yi par 6 la moog support bi ñoo ànd. 6 la ak support bi dafa lu ko jël. nga def ko junni rek. waaw yoon la. dégg nga saabu ataaya yee may romb na. waaw yooyu 1500 rek damay wànte. gisoo assiette yi tamit genre incassable la yi xam dafa rafet. booy dressé yooyu. lii fois rek ngay lakk teg ko ci. waaw teg ko ci xam nga boo gisee da nga naan vert la te du vert. te du vert ba xale yi mënuñu si dara waaw. waaw loolu benn am 500. benn 500 yomb na waaw. waaw déggal li. boo ci amee ay 10 wala 12 kay. doo dara am na tamit borom bi am na bu rond bi. rond bee ngi nii ñoo yomb. waaw. fi daal ku fi ñëw yow yaakaar naa ne sa tabaski dina royaale daal. yoon la waaw man moom bëgg naa xam nga surtout booy ñaari samay xarit lañ. nga xale yi moom moo leen koy wooyee maa leen di xaar daal. yaa ngi xaar sa client yëpp. ah ok incha allah. waaw merci. mën nañ xam grillage aussi fan la prix toll. non grillage moom bu léegi ñu ngi ci 1250 mooy simple yi comme yooyu. bu dee barbecue yi moom am na yoo xam ne ñu doon jar ay 7500 mais ren indi ma ko parce que daaw dafa bëri woon. xam nga comme client yi ñu xas ba gis ñu bëggaat beneen découvrir bi baax ma indi yee mooy modèle B après naa la ko woon nga xool comprendre boobu ñaar la double face bu la neexee mën nga def benn face wala nga def ñaari face yi
blanc yooyu dañ koy jaay am na bu mag dañ koy jaay 20 000. mais ku ñëw maa ñi ko dafa ko promo jaay ko 15 000. jaay ko 15 000 waaw dégg nga loolu. maa ko wax na ci baat bu kiwi